benn xale bu jigéen bu taaru mi ngi nii doon jànge ci ab université. moom nag xale yu góor yu bari dañu koy bëgg a jege ngir am ak moom wax walla ngir xaritoog moom ngir taaru gi mu taaru. moom nag mu nekkoon ku ubbiku nag lool, daawul muuru nag te it diineem sax bariwut lool. ab taaram nag jayoon na ko lool ba daa wutoon ab seetu def ko cib saagam, waxtu wu nekk mu génnee seetu ba di xool boppam ak ni mu taaroo. moom nag amoon na 3 xarit yu jigéen yum daan àndal, waaye nag xaritam yi ñoo ko ëppoon diine, daan nañ sax muuru. xaritam yii nag amoon nañ borom kër ci biir université ba ñu paree ca njàng ma rekk ca lañu am borom kër. waaye nag xale bu taaru bii amagul borom kër ba tey, pare na ci njàng ma bu yàgg. xaritam ya ma amoon démb sax xoolatuñ ko ngir takk ko soxna, xoolatuñ ko ngir dara, ndax amoon na histoire mbëggeel ba mu nekk ca université ba ñépp xamoon ko. ndax am na xale bu góor bu mu daan bëgganteel, waaye ku góor ki nag da ko mujjoon a bàyyi takk keneen koo xam ni day muuru, ku baax lool, bariwul woon wax ak yenn góor yi. xale bu jigéen bi it yàlla dimbali ko ba mu mënoon alquran lool. buñ laajee xale bu góor bi ne ko lu tax takkoo ka nga daan bëgganteel tam rafet lool, mu ni leen dama bëgg tànnal samay doom yaay ju baax. bëgg naa ki may bokkal sama dund mu doon koo xam ni ku baax lay doon. waaye nag kële ma daan bëgganteel naam rafet na, waaye nag dañu doon passé ab temps bu gàtt ndax jikkoom rafetul ci wàllu diine. moom nag saa bu xalaatee ay moromam am nañ borom kër, xalaat ni xale yu góor ya ca université ba wan nañ ko ginnaaw, day jaaxle lool ba looloo ko puuse sax mu ni xaaral ma muuru ndax ma am li ñu am. yàlla mu baax mi ci la dogalee mu am sax borom kër, waaye nag ginnaaw bi mu tardé ay at yu bari lool. yéen samay mbokki jigéen, bari na lool ñu bëgg a muuru ci yéen, waaye dañuy jàpp ni sunu muuroo duñu am sax borom kër, walla suñu muuroo muuraay ba jàpp leen. déedéet, yàlla nee na képp ku ragal yàlla danaa ko defal ak ubbee ci lépp lu mu bëgg, te it danaa ko defal ak wërsëg wu yaatu woo xam ne du xam fa muy jóge. te it mbokk jullit, muuraay ci jigéen dafa doon farata comme ni julli nekkee farata ci mboolem jullit. te it wallahi xale yu góor yi tey jigéen ju baax lañu bëgg a takk, waaye jigéen ju safaanook mbaax dañu lay fawee ba yàq la, bàyyi la wan la ginnaaw. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.